bul forcer action songale na ko daan na suuf doole. la ilaha illallah. jërë ngeen jëf mbokki internet yi mbokki suñu xalaat TV ba léegi arène nationale mu ngay wëy di gën a neex ndax nee naa leen journée Mor Diouf production nii rek lay demee mbokk yi ñu dugg ci 6e combat ci digg géew bi 6e combat ci digg géew bi ndeysaan Léopold Modou Anta numéro 2 arbitre bi ne leen ñu finaliser seeni takkaay na kenn ku ne gaaw ci ay sengoram wala li ngay roof ci ngem pour mu gën a gaaw mu wax ak ñoom li nga xamante ne ni moom la làmb bëgg ak li làmb nangu ci digg géew bi yaakaar naa ni nag tey lii nañ leen di toppal comme actualité yaakaar naa ni nag mbokk yi lii nañu leen di indil comme bànneex ndax nee naa leen yéen amateurs yi boo leen bégee ret man mii Blindé Djiné kontaan na waaye arbitre bi nee na leen coup de soufflet moo leen boole te coup de soufflet moo leen di tàqale da kenn ku ne respecté moromam digg géew bii fi ngeen mun a amee lépp bu ngeen demee si côté saako yi mun ngeen jël avertissement te boo avertiré ba ñett wala ba 5 mun naa yàq sa combat te waroo leen àgg foofu bis bi nag bis bu rëy la tax ay xale ngeen bëre leen ngeen joxante respecté digg géew Léopold taxawel nii Modou Anta taxawel nii arbitre bi sikki na kenn ku ne taxaw xaar ndax man maay joxe coup de soufflet ndeysaan arbitre baa ngi laaj ay naataangoom ndax pare nañ arbitre bi ndeysaan arbitre cum arbitre bi waaye xoolal ma position arbitre ba mbokk yi arbitre bi soufflé na Léopold Modou Anta numéro 2 ndeysaan Modou Anta ràccu na di dox nank di ñëw jiital pied gauche wa Léopold woon ñu ginnaaw ràcc moom it jiital pied gauche ñaan na daal di léwatoo ndeysaan Léopold moo nekk à gauche Modou Anta moom moo nekk à droite ñaari xale yi dinañ bëre muy ñaari fausse garde ndeysaan seetaanal ñaari xale yi dinañ xeex te dinañ bëre ndeysaan cokkaas na waaye demul benn ku dalul tey di 1er décembre 2024 fii ci arène nationale Dioufy production wooñu fi Dioufy production dajale ñu fi dëgg ay lambi amateur boole ay xale yu am jom ci digg géew bi boole ay xale yoo xamante ne nii dañoo bëgg te gëm li ñuy def ndax gis nga paquetage ndam lu rëy li mu am ci kaw calki waaye Modou Anta ak Léopold ñu seetaan attention Léopold respectel sa adversaire attention jël na ku gañ yëkkati ko loxo ba ci kaw dóor ci suuf la ilaha illallah Modou Anta numéro 2 daan na Léopold nee na la attention taxawoo ci say garde déedéet li ngay xeex baaxul moo tax dalaa woo ci xeex nga ni da ngay riposter mu jàpp la yëkkati ba ci kaw aras ba nga jóg daal di dóor ci suuf Modou Anta numéro 2 am na ndam lu rëy ci kaw Léopold di courage Léopold félicitations à Modou Anta félicitations Modou Anta journée Mor Diouf production nii rek lay mel te saa su ne day gën a neex mbokk yi nañu wéy di doxal ci kanam xaarandi grand combat bi lay birisili ak vite fait